ak le Milan AC qui ne jouait même pas la Ligue des Champions. Aussi qui n'ont pas gagné la Série A mu ñëw aussi avec le Paris Saint-Germain ci saison bi ba tey nekkul titulaire day mu nekk en ballottage avec Keylor Navas donc mënuñ ko juger ni vraiment war na mën a jël trophée bi ci kaw Edouard Mendy mais bon il est européen. Edouard Mendy est sénégalais loolu c'est la triste réalité donc loolu moom yàgg na Europe. Parce que même Sadio Mané en 2019 même bu fekkente ne am mérite mu jëlul ballon d'or bi aussi waroon na mën a am classement bu gën a baax 4e place bi mu amoon Samuel Eto'o aussi en 2006 Drogba en 2012 loolu yëpp gis nañ ko fi donc moom donc bettuñu mais vraiment naqari nañu parce que mérité wul na trophée boobu donc lii moom nekkoon donc les résultats ci ballon d'or boobu noonu alors donc dañuy jàll directement ñëw. waxtaanee donc baromètre des Lions bi mu nekk donc la deuxième partie. Alors en deuxième partie on va parler des Lions du Sénégal parce que xam nañ ni la CAN mu ngi ñëw en janvier egsi na ba pare mais fu mu toll nii avant CAN bi. ñëpp jàppoon nañu Sénégal am na taxawaay bu baax ci Afrique ba nga xamante ni CAN bii di ñëw war na mën a dem jëli ko surtout que dernière CAN bi ñu ngi demoon en finale ñàkk ko contre l'Algérie donc cette fois-ci l'équipe est beaucoup plus armée avec des joueurs de grande qualité comme Mendy bi ma doon waxtaanee sànq Kalidou Koulibaly Sadio Mané Idrissa Gana Gueye ak yeneen renfort comme Bouna Sarr Pape Gueye tous ces joueurs là tey Sénégal sur le papier amul benn équipe boo xam ne war na ko mën a concurrencer en Afrique maintenant dañuy xool tolluwaay bi parce que ñu ngi commencé am ay malédiction parce que il y a une cascade de blessures et des joueurs yoo xam ne des joueurs ay cadres lañ ci équipe bi donc Krépin Diatta moom il est out pour la CAN parce que il ne va pas jouer la CAN parce que saison blessure am bi da koy jëlee ay mois donc il est out et c'est un titulaire. ci dispositif Aliou Cissé bi c'est un titulaire indiscutable donc loolu perte la en plus aussi on a la blessure de Ismaïla Sarr il doit revenir en début janvier ci la CAN bi di commencer aussi am na ci yenn jiixi jaaxa parce que les médecins de Watford ñoom dañuy wax ni donc dans 1 mois lañu def opération bi loolu mën nañ ci am teexeet parce que dañuy yaakaar ni aussi est-ce que bëgguñu téye joueur bi ba début janvier pour defal ko ay test pour mën ko conserver mu bañ dem ci CAN bi parce que aussi cadre la aussi à Watford loolu moom Sénégal warul sax nangu loolu dañu war récupérer suñu joueur xool blessure bi wala ñu envoyé ñu test yi ñu def si moom ba xam ñu xool tolluwaayu blessure bi ba xam nu mel pour mën a jël décision l'autre c'est aussi Kalidou Koulibaly le capitaine le défenseur central moom tam am na blessure contre la Lazio et xam naa ne day dem aussi ba début janvier donc la CAN commence en début janvier et ces 2 joueurs là doivent revenir en début janvier loolu est-ce que mën nañu jouer premier match yi wala est-ce que bu ñu ñëwee dañ nekk à 100% loolu donc ay questions lu ñuy et c'est des joueurs yoo xam ne c'est des tauliers. Kalidou Koulibaly ci CAN bi passé il a joué tous les matchs jusqu'en finale bi la joué wul et gis nañ son absence nationale bi loolu c'est un cadre et aujourd'hui il est le capitaine avec beaucoup de sélections plus de 50 sélections donc bu ñu ko perdre dina nekk perte bu métti et Ismaïla Sarr aussi un joueur boo xam tamit mënuñu la même taxawaayam ci équipe nationale bu Sénégal surtout ci dispositif bu bees bi nga xam ne moom la Aliou Cissé di jouer xam ne day jël Sadio Mané dans le cœur du jeu c'est Ismaïla Sarr qui doit jouer à gauche et qui doit donc dans la pression dans la vitesse apporter sa qualité technique loolu bu ñu ko manqué aussi dina nekk lu doy waar donc le seul joueur qui est changeable ci perte yi moom mooy Krépin mën nañu ko changer parce qu'il y a d'autres joueurs yu nekk foofu comme Habib Diallo comme Boulaye Dia comme Keita Baldé même si moom bu fekkente ne ni de spectacle intermittent lay def mais moom mën nañu ko changer mais bu fekkee Kalidou Koulibaly
voilà d'autres joueurs comme Idrissa Gana Gueye et Cheikhou Kouyaté, il y a aussi le jeune Pape Matar Sarr. Donc lii moo nekk blessure yi yeneen yi moom mooy les joueurs yi nga xam ñi nekk en forme tey jii ki ma ci njëkk a cité moom mooy Cheikhou Kouyaté. Cheikhou Kouyaté il est en grande forme aujourd'hui avec Crystal Palace. Cheikhou Kouyaté c'est un cadre, il est à 31 ans aujourd'hui et malgré critiques yi ñu koy il garde toujours le cap. Il est une saison en Premier League ren jii depuis l'arrivée de Patrick Vieira passé et la concurrence au PSG aussi est très rude, mais c'est un joueur boo xam c'est un joueur de grande qualité, surtout sa passe dinañ ko soxla bu baax a baax ci CAN bi. Et Bouna Sarr aussi même si bu fekkee joué wul moom tamit avec Bayern match yi mu jot a def ak équipe nationale du Sénégal match yi lu am solo. À gauche on a Saliou Ciss aussi qui est performant avec son club. Et au milieu Gana Gueye maintenant il est un titulaire boo xamante ni kenn la amatul lam-lame au PSG. C'est un cadre au PSG, il fait d'excellents matchs et il enchaîne les matchs. Et en attaque aussi Famara Diédhiou ba tey moom ci championnat turc mu ngi def ay performances yu baax. Et aussi ki nga xam ne moom mooy Boulaye Dia. Il n'est pas titulaire il n'est pas titulaire toujours, mais c'est un bon joueur boo xamante ni dinañu amal njëriñ bu baax. Donc lii moom mooy effectif bu Sénégal fu mu toll nii ci performance yi ñuy def en Europe. Est-ce que mun nañ jàpp ni war nañ mën a jël CAN bi loolu nag tamit dinañ ay question la yoo xamante ni dina doy waar parce que mun nañ wax ni aujourd'hui on va à la CAN décimé, on va aller à la CAN dañoo manqué bu baax a baax, équipe bi manqué na doole. Et malgré donc dañu wax ne équipe bi progressé woon na ci année yi passé parce que Aliou Cissé jëlee na ko fu sori. En 2008 Sénégal dañ ko humilier woon ci CAN avec l'Angola moo ko humilier woon. 2010 Sénégal demul sax CAN. 2012 ñu ngi fàttali ko donc le fiasco de Bata, 3 matchs 3 défaites avec Aliou Amara Traoré, ñoom Demba Ba, Papi Cissé. 2012 2013 Sénégal demul Coupe d'Afrique. 2015 Sénégal éliminé aussi en match poule sous Giresse. Jamono boobu la ñoom Sadio Mané commencé ñëw dugg suñu par ndànk-ndànk. Et 2017 ci la Aliou Cissé ñëwee moom mi nga xam moo nekkoon donc l'adjoint de l'équipe olympique ci Karim Séga Diouf récupéré boobu yooyu nga xam ne moom jot na leen xam muy Idrissa Gana Gueye, Karambo, Cheikhou Kouyaté, Sadio Mané, Saliou Ciss et cetera. Groupe bi commencé ñu intégré par ndànk-ndànk. 2017 ñu ñëw def donc des matchs yu am solo, mais finalement Cameroun moo ñu éliminé woon en quart de finale, on se rappelle, au tir au but. 2019 Sénégal ñëw dem jusqu'en finale et entre temps dem nañ ci mondial aussi et ñu ngi aussi en position pour qualifier ci mondial. Donc malgré les critiques ci Aliou Cissé baax tey jii ba am taxawaay bu mag ci Afrique et aussi toutes les lignes.